jërë ngeen jëf mbokk yi ci seen ànd ak ANACIM ñu dikkati ci xibaaru dikk bëccëg yi xool jaww ji naka la nar a demee ci bésub tey jile ñu gis ni que yeewoon nañ ay taw yoo xamante ne ci yenn gox-goxaan yi xaw na bëri tuuti rawatina ca Casamance dinañ ko gis léegi-léegi mais laata loolu toujours suñu nataal satellite bi moom la ñuy tijjee bulletin bi moom gis ngeen ko fi mu toll nii ci Sénégal bi yëpp niir yi bëri nañ fa xaw nañ fa takku bu baax a baax ak péex bi nga xamante ne dafa ànd ak guus mu ngi installé wu bu baax ci réew mi ñu xool naka la digg bëccëg bi nar a demee comme niñ ko waxee léegi nii ay taw yoo xamante ne ca basse Casamance bi gis ngeen ko ni taw yoo xamante ne dinañ ànd ak ay dënnu ci diwaanu Ziguinchor wala fu mel ni Sédhiou ak Kolda bu ñu demee ba ci digg réew mi ñu gis ni que taw bi tamit ñu ngi ko fay nar a séentu en tout cas li ñu yeewoo rek te ci suba ci yenn goxaan jàppale ne fi taw rek dina na continuer ci après midi bi yëpp bu ñu ñëwee sax ba ci soowu réew mi boori Dakar fi mu toll nii heure bi ñuy wax ak yéen asamaan saa ngi niis bu baax a baax fees dell ak ay niir ay tepp-tepp sax ñu ngi commencé di dal fi mu toll nii bu ñu demee ba ca bët gànnaar jëm penku réew mi dañuy gis ni que fii ak fin d'après-midi bi maanaam début soirée bi incha allah ñu ngi fay séentu ay taw yoo xamante ne quantité bi taxu koo bëri lool point boo xamante ne la dañ ci taxaw du taw yu takku du loolu la ñuy xaar en tout cas mu ngi noonu côté température ñu ngi toll ci fanweeri degré ak ñett ca bët Saalum fanweeri degré ak juróom ci digg bi bu ñu gisee Dakar mooy yore température bi gën a néew doole fanweeri degré ak ñaar lañ fay xaarandi température yi gën a kawe ñu nemmeeku ko ca Podor foofu ñu ngi fay am ñeent fukki degré température bi nga xamante ne moo gën a kawe pas loin de ça moom Matam ak Bakel ñu ngi am fanweeri degré ak juróom ñeent ci tënk ngeen jàpp ni que ay taw yu mën a ànd ak ay dënnu ca bët saalumu réew mi moom lañ nar a am bu ñu demee ba ci digg bi ba tey influence bi mën na yéeg taw yi gën a takku waaye teewul ñu observé ko rek et puis comme ni ma ko waxee léegi nii rek ci digg ba ci guddi gi début soirée bi waa Bakel Tambacounda Matam wala Podor foofu noonu am nañ ay chance su am tuuti taw ci guddi gi mu ngi noonu fii lañ koy yemale ba ëllëg incha allah ci yeneen xibaar la version française dans quelques instants jërë ngeen jëf mbokk yi